gisee Youssou Ndour. mi ngi ci forme rek. te dafa mën combat yi. combat jànq yi quoi. combat tay mu dee da koo mën. combat défi. waaw mais mi ngi bëreel koo xamante ni Talfa dafa nekk xale ba mu duggee ci làmb ba tey mi ngi def ay performance am ndax combat am ak Mbaye Tine ñëpp dañoo waxoon mënu daan Mbaye Tine mu def l'impossible dans le possible kon donc nee na pour battre Youssou Ndour dina facile ci moom mais nag Youssou Ndour na fàtte ne Mor Kang Kang Youssou Ndour da koo daan wël bi dañ Boy Sey ba muy nekk ci kiyom ba mu nekkee ci phase ñaan ko da koo daan c'est que moom dafa mën combat yi mais Talfa ak lu mënti xew nee na combat bi moo gën a importance ci carrière am te gëm naa ni Talfa instant bi fu mu toll est-ce que Youssou Ndour mën na koo téye mais Youssou Ndour nee na game over. game over la indi. waaw da ko ne dinaa la game de. waaw mu ne ko game over. comme vu que dana ko game over. Talfa xale la en tout cas le jour dañuy xam ne mais combat espoir yu neex la macha allah. kenn du yow.